العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم العرفان. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. عباد الله، أوصيكم بتقوى الله. قال الله تعالى: واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. mbokki jullit yi, gannaaw bi ñu santee borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi seede ni amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul moom yàlla, ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonentam la, mu yónni ko ci dëgg, wàcce ci moom téere bi nga xam ni mooy alquran di kàddu borom bi. yàlla nee na: wa in ahadun min almushrikina stajaaraka fa ajirhu xatta yasmaa kalaam allah tumma aballighu ma'mana. nee na su fekkee ni kenn ci way bokkaalekat yi sàkku na dëkk ak yow, nga làq ko, nanga ko làq ba mu dégg kàddu yàlla. kon alquran, saxaaba yu tedd yi ak ñi leen topp ci ñoom ñëpp dëppoon nañ ni waxi borom bi la, melo borom bi la, du mbindeef, di téere bu màgg, gën a màgg ci téere yi borom bi wàcce, nga xam ni musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab, mu nekk moom alquran di dëggal li ko jiitu ci ay téere, waaye nekk li nga xam ni maanaam mooy kóolute di wóoral la na ca téere ya, lan ca soppi yépp, dégg nga mu corriger ko, dëggal ko, matal téere yépp, nekk mission bi nga xam ni moom moo fi des, di téere bi fi des, kàddu borom bi jëm ci nit ñi fii ba dégg nga borom bi di ko yëkkati waat muy dellu ci moom ci mujj jamono. mbokki jullit yi, alquran dëgg la yoo xam ni nen du ko jege fenn. yàlla nee na: wa innahu la kitaabun aziz laa ya'tihi al-baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi tanzilu min hakimin hamid. nee na neen du ko dikkee ci kanamam te du ko dikkee ci gannaawam moom alquran. kon neen du ko jege fenn, neen du ko laal fenn. moo tax moom alquran tanzilun lu wàcc la, jóge ci kan? hakim, borom boo xam ni ku xereñ la, borom boo xam ni ku sage la, ku xereñ, waaye hamid ku ñu sant la, ku yeeyoo ak cant ngir li mu am ci ay tur yu kawe ak ay melo yoo xam ni ay melo yu mat la. yàlla nee na: alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lil muttaqin. yàlla nee na: alif laam miim, loolu de mooy téere bi nga xam ni benn sikki sàkk amu ci. moom alquran nekk na njub ñeel ñi nga xam ni dañoo ragal yàlla. yàlla nee na alquran yërmande la jëm ci jullit ñi. wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil muminin wala yazidu zalimina illa xasaara. nee na ñun yàlla wàcce nañ ci loo xam ni alquran la, mu nekk saafara ak yërmande ñeel ñi gëm yàlla. waaye nag moom alquran du dolli tooñkat yi lu dul ak pertaange. yaa nee na yonente bi alayhi salaatu salaam: wa nazzalna alayka alkitaba tibyaanan li kulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. ñun yàlla ñoo wàcce ci yow téere bi di alquran mu nekk leeral ci bépp mbir,
mu nekk leeral ci bépp mbir dégg nga waaye mu nekk njub mu nekk yërmande waaye mu nekk ak mbégte ñeel yi nga xam ni jébbal nañ seen bopp borom bi nangul ko di ay jullit yàlla nee na alquran ji de maanaam faram-fàcce nañ ko leeral nañ ko wa laqad sarrafna fi hadha alqurani min kulli mathal wa kana al insanu akthara shay'in jadala ñun yàlla alquran ji leeral nañ ci bépp misaal waaye doomu aadama nekk na li nga xam ni ci mbir yi moo ci gën a dang làmmiñ gën cee saf làmmiñ mun a werante dëgër bopp mun a dagg sant moom doomu aadama alquran bokk na ci kéemaan gi ci nekk tey wane ni dëgg la waaye caaxaan mooy ni kenn mënu koo toppandoo te bu doon ay waxi nit la arab yi ku jàng shu'araul jahiliya waykat yi amoon avant islam di ñëw gis nañ amee woon balaaxa ak fasaxa mën a wax ju jote ànd ak loolu ba alquran wàcce ci ñoom ñu gënoon dégg arab ca ñoom dàq ca way ku mel ni Umayya ibn Abi Salt dañoo waat ni lii du waxi doomu aadama wala sangi Quraysh yi tamit dégg nga ñi ca nekkoon dégg arab loolu dañoo waat ni lii maa hada qawlu bashar lii de waat nañu ni du waxu doomu aadama te borom bi subhanahu wa taala dëggal loo ci alquran te gannaaw googu lu ëpp fukki siècle ak ñeent maanaam defi bi mi ngi noonu tege kenn yëkkatiwu ko yaa nee na qul la in ijtamaati l insu wal jinnu ala an yatu bi misli hada alqurani la yatu bi mislihi walaw kana baaduhum li baadin zahira nee na nee leen nit ñi ak jinne yi suñu àndoon booloo ngir ñu indi lu mel ni jile alquran duñu ko indi doon tele dañuy dimbalante seen biir yàlla nee na in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislihi wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin nee na su fekkee ne da ngeen di sikki sàkka ci li ñu wàccee ci suñu jaam bi nee na na ngeen indi saar bu mel nii alquran saar wi ci gën a gàtt ñetti aaya la nga indi saaru ñetti aaya dégg nga da nga woo seen seede wala si yàlla dem dëggu ngeen loolu da ngaa Quraysh ak li ñuy mën a wax yépp doon kéemaan ci neexi làmmiñ mënuñu ko woon wax mënuñu ko woon toppandoo ba ci yéefari Occident yi ñi nga xam ni ci wàllu wax ak bind ci la ñu amuk ràññeeku akuk jege mel ni Victor Hugo Alphonse Lamartine ak ñu mel ni ñoom dégg nga bi ñu xoolee alquran waat nañu ni lii mënta nekk loo xam ni ci doomu aadama lay jóge kon li ëpp ci xeetu yéefar yi donte bañ nañu lislaam ngir fetterlu ak won dëgg gannaaw waaye seede nañ ni alquran moom du waxi doomu aadama moo tax yéefaru Quraysh lu naan wax la tasma'u li hada alqurani walghaw fihi la'allakum taghlibun alquran ji bu leen ko déglu na ngeen sayutee di coow buñ koy jàng ndax xam na ni ku dëkk sa nopp alquran rek mu xëcc la moo tax ñu daan wax ni Muhammad mi moytu leen ko ndax day njibar waxam yi ay njibar la soo koy déglu mu leen njibar nga koy topp waaw kon nag lu doy waar lay doon dégg nga dëkk boo xam ni daanaka ñëpp ca dëkk ba dégg nga nee nañu ay jullit lañu ñi ngi askanale seen bopp ci lislaam saa bu ñu xëyee ñu xotti orma borom bi subhanahu wa taala xotti xormay alquran toog di saaga alquran publiquement dégg nga te dara du leen ci fekk buñ ko coowee ñaari fan teg ko jàll cee teg ko leneen nga xam ne lu doy waar la di wax ne alquran ay lépp laak kàddu yoo xam ne sax doo ca bëgg a jaarat te yooyu yëpp dañuy seetal borom bi ci kàddu yu salte yu bon yu ñaaw yooyu nga xam ne ay yéefar yu bon naafeq yu bon yoo xam ni pexeel l'islam noonu l'islam ngemb leen ne seen ginnaaw ak bëgg a siiw bëgg lu ñuy wax buzz
tax ñuy fitnaal jullit ñi di wax kàddu yu bon yu asaru yooyu. yàlla subhanahu wa taala leeral nañu ni loolu du ñoom ñoo ko njëkk a wax yàlla wax na ni yëfar yi saay-saay yi iza tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin buñ jàngee ci moom suñuy laaya lu muy wax li léebi mag ñu njëkk ñale rek mag ñu njëkk ña toogaan di waxtaan di wax seeni mayeeg seeni léeb ak yooyu la ñu xam ne lii ay sos yooyu la ak reewane goo xam ne kenn xamul fu mu yem te du ndof parce que ñeen danaa la kii est-ce que ànd ak xelam da nga xam ne ànd ak xelam lu la koy wan mooy loolu mu wax ci alxuraan ñe mu ko wax ci maanaam ñi ñu fonk ci dëkk bi jàppe leen ay kilifa la ñu bind ñemoo taxaw fenn naan ay fen la soo ko defee mën naa am doo fanaan ak sa bakkan wala di nga dund fitna yu rëy ci dëkk bi waaw nga gis ne loolu tamit problème bu rëy la mooy nit ñi ñu jël ku ne fa nga féetewoo daanaka da nga cey mën a gar sa bakkan waaye buñ saagaa yàlla saaga yonent bi saaga alquran ku ne tegale say tànk ni waaw yàlla dina fayul boppam ndax Abraham ba mu ñëw ca Kaaba ga loolu talqiinu shaytaan parce que loolu ngay wax ci yàlla buñ ko waxoon ca ka nga jël fonk ko nga rey sa bopp bu ne yàlla nga ni waaw yàlla dina fayul boppam waaw loolu day wane lan feebaru ngëm yàlla bu ne ci nit ñi feebaru ngëm yàlla bu ne ci nit ñi te li tax nit sax sañ a wax loolu dañ koy xam mooy nit day ñëw nii dégg nga kilifa la ci diine ji wax ci yàlla loo xam ne ñëpp dañuy téye seen gémmiñ bu ko defee loolu kenn du ca wax danaan maanu leen rek dafa am dégg nag situation moom toll laag dimension laag baatin laag yi kenn xamul waaw te ku ko waxoon sa waajur doon nangu mun la baatin la wala déggin la waaw bu ko defee ñii ñooñu nag dañuy mën a am ak ñeme di nekk ca loolu di ko wax ci yàlla xam ne dara du leen ca fekk dañuy coow tuuti rek teg ko na de waaw loolu nag di lu doy waar loo xam ne ku ne jar na nga nattaat ci sa bopp jar na nga seetaat ci sa bopp li ci def mooy beneen jumte boo xam ne julli ñu bari dañ koy def da ngay gis genre wax yu bon yooyu ñiy gaaw di ko tasaaroo donte dañ koy ñaawlu loolu pexe seytaane la bépp julli boo na ko waytu wax yu bonee noonu kenn du ko tasaare donte da nga koy ñaawlu justement ndax da koy wax la mu bëgg mooy dafa bëgg a siiw moom bëseewut gëmul yàlla naa fekk bu bon la dégg nga bu ko defee moom dafa bëgg a siiw yow erreur doon ci yow nga jël wax yooyu di ko tasaare naan xool leen kii li mu wax li mu ñaawee loolu kenn ko def déedéet da ngay damm màggal yàlla ak téeréem ci xolu nit ñi waaw ñi nga xam ni am nañu kàddu dañoo war a jóg wax ca delloo ko wane ni ay waxi kàcc la ay waxi tappale la waaye du ku ne jël di ko tasaare ci réseaux sociaux yi di dimbali kooku ci tasaare ak ñaaw teef loolu njubli la jumte la te alxuraan dafa tere lool yàlla nee na yeneen bi wax yu nan la ci téere bi ni lan an ida sami'tum ayatullah yukfaru biha ida sami'tum ayatullah yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yaxuudu fi hadithin ghayri innakum idan mithluhum inna allaha jami'u almunafiqina walkafirina fi jahannama jami'a yàlla nee na wax yu nan la ni la lan bu ñuy saboote aaya yàlla yi alquran ak kawtifu yàlla yi ñu koy saboote di ko weddi ñooñu bul toogoon ak ñoom bu toogoon ak ñoom toog ci getaay ba ñu koy wax da cay dugg dem ci internet bi taal ko di ko seetaan dégg nga da cay dugg yooyu yëpp da cay dugg waaw te yàlla nee na kon da ngeen di mel ni ñoom yàlla nee na maa ngi seen ne ko seytaan fala taq'ud ba'da dhikra ma'a al-qawmi adh-dhalimin même bu la ko seytaane fàttaloo bu sa xel demee rek ñi nga xam dañuy tooñ di weddi yàlla di def ay safaan bul toog ak ñoom gannaaw ba nga fàttali ko waaw kon loolu mooy li dëppoo ak ndigalu borom bi ak ndigalu yonente bi alayhi salaam yàlla nee na wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumu nnaar bu leen jéng jëm ci ñi nga xam dañoo tooñ seen ko defee mbugal dana leen laal te gis nga adduna bi ñi ngi gis jamono yi looy di xaw ci loo xam ni sori wuñu ci ay dëkk ci ay suuf yi yëngu ci ay maanaam ndox ay déluge yoo xam ne ay junni bakkan ñi ngi faatu dégg nga ñun ñu nekk ci lu ñu neex jàpp ni ñu ngi ci jàmm te dikk na ci xabar yi ni lii mbugalu yàlla la yàlla nee na a amintum man fi samaa'i an yaxsifa bikum al arda fa ida hiya tamur am amintum man fi samaa'i an yursila alaykum xaasiba
fa sata'lamuuna kayfa nadiir yàlla na ngeen wóolu ki ci asamaan mu wax suuf si mu wand leen te mi ngi nii di yëngatu waaw ndax da ngeen wóolu yàlla mi ci asamaan mu waddal ay mbugal yu jóge ci asamaan daanu seen kaw su boobaa di ngeen xam lan mooy sama xuppe te yii ñaare li gën a yees mooy nit ki di wax nga xam ni ci dëgg lay wax nga ni nangam nangam ñii jariñoo wax ñii dañoo sànk ba pare ñii dañoo déedéet yàlla nee na di nettali ci banu Israël ñi nga xam ne dañoo jalgati ndigalu yàlla am ñu jóg di leen waar di leen tere ñu naan leen lima ta'iduuna qawman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum adaban shadida yéen ñii ngeen di waar jarul nga leen di waar ndax yàlla dana leen mbugal dana leen xalak ñu ni ñun lan ma'ziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun ñu ne ñu bëgg ngant ëllëg ci yàlla wax sàngam ndax ñaawlu woon nga ko mënoon ngaa wax ndax wax nga ndax ñaawlu nga ko nga wax te yàlla nee na fa lamma nasu ma dhukkiru bihi anjayna alladhina yanhawna ani suu wa axazna alladhina zalamu bi adabin ba'is yàlla nee na ba nga xamee ni fàtte nañu la leen tuddloo ñu mooy ndigalu yàlla yàlla nee ñu dañoo muccal ña nga xam ne ña nga doon tere lu bon kon yàlla ne ñooñu la muccal kon mbugalu yàlla tamit bu ñëwee ñu baaxaat ñi bon bu dee kenn terewul lu bon ñëpp lay maasale suñu yaay Zeynab wax na yonent bi alayhi salaam ni ko anahliku wa fiina salihun ndax dinañu alku fekk ñu baax ñaa ngi suñ biir mu ni ko naam ida kasura al xabas waaw lu bon su demee ba dominé ba ëpp doole yàlla day alak ñëpp yonent bi alayhi salaam wax na suñu yaay Aïcha ni ko dina am ñuy jóg mujj jamono di jéemoon tëji kaaba bi suuf si wan na leen yaa Aïcha ni ko am na ci ñoo xam ne da leen forcé am na ci ñoo xam ne ñoom seen yoon newute dañ caa tombé rek yonent bi ni yuxsafuuna wa yubaasuuna ala niyatihim alayhi salatu wasalaam yonent bi ni ñoom ñëpp la suuf si di wan na yomal xam nag ku ne dékki ak sa yeneen mooy kan lan yonent bi alayhi salaam nee na maanaam lu bon bu tase ci nit ñi te nit ñi duñ diglantee lu baax duñ terete lu bon aw shaka an yu'amma allahu bil azab xaw tuuti rek yàlla dina leen muur wàccee mbugal seen kaw bu ko defee jullit dafa war a fiir ci diineem nekk koo xam ne day meral yàlla di meral yonent bi di meral alquran doo xaar ba nga ni fa nga bokk rek ñu tudd ko nga rey sa bopp waaw bu tudd yàlla nga ni sa yoon new ci na yàlla fayal boppam waaw loolu waxi miskin dëgg la bépp jullit war na ko wattu subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم العرفان ما الدين نصر الخلاف سلاح بين الرسول وبين قول فلان